Sénégal bis bii dafa am lu rëy loo xam ne dafa am ak moom rendez-vous boobu moo di dëgg doxal yoon jub ak jubbanti pour Sénégal jëm kanam pour ñu tabb tey ci 14 candidats yi nekk ci liste bi candidat Benno Siggil Sénégal ni ñu ko ñaanee yàlla ndax Abdoulaye Wade jeexal na ñaari mandat yi nga xam ne article 27 ak 104 moom lañ ko jox droit ci constitution bi même bu dëgëree bopp ne dafay présenter nañu ko gagné ci jàmm ak sutura yar ak teggin mandu ak mët man day jàpp naa ne tey jii Sénégal yi dinañu jox njukkal ndax Benno Siggil Sénégal juróom benn fukk ak juróom composante la parti politique mouvement personnalité indépendante mën nañu xam nañu wane nañu li ñu mën ñi ci gën a ndaw wane nañu xam nañu jàng nañu te itam programme bi ñu proposé Sénégalais yi moo di dimbale Sénégalais yi coono yu wàññeeku mujj jógee fi dimbale Sénégalais yi ndax lépp a cher ci poosu doomu aadama yi lépp a cher ci épaule doomu aadama yi lépp a cher ci boppu askan wi moo tax bu ñu installé suñu gouvernement première semaine du mois d'avril waxaati naa ne baykat yi dañ leen jox jiw wu doy te baax te duñ ko jënd dañ leen koy may engrais bi noonu calculer nañ ko ba pare naka lañ koy doxalee foyer fa muy jógee fan lañ koy tiré ci budget bi pour que loolu régler affaire xale yi ci njàng mi affaire doomu aadama yi ci seen wér-gi-yaram ak Sénégal yi nekk bitim réew di liggéey di jaay seen doole pour dimbale famille yi fii ak lépp lu jëm ci sénégalais jóg dox jëm kanam ñu joxante loxo ànd te randal xaalis dootu fi am randal yëfu askan wi dootu fi am sàcc dootu fi am jël suufu jàmbur yi dootu fi am